أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla ne leen yàlla sàmm njaboot gi te nangu ñu suñu jàmm yàlla mun na ko yàlla def bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéene ñëw suñu darsu assaaminu mooy suñu juróom-ñetteelu darsu si téere bii di durusu lugatul arabiya li gayri naatiqina biha léegi nag moo tax mu ne haza arrajulu taajirun wa zalika arrajulu tabibun gis nga haza arrajulu taajirun wa zalika arrajulu tabibun haza arrajulu mooy ku góor kii taajirun ab commerçant la waaw ku góor kii ab commerçant la loolu mooy haza arrajulu taajirun waaye nag wa zalika rajulu tabibun waaye ku góor kële na le tabibun ab médecin la gis nga haza mooy ku jege nga ne haza rajulu taajirun ku góor kii te mu jege ñu lool ab commerçant la wa zalika waaye kële na le nag ku góor kële te mu soriñu wa zalika rajul ku góor kële tabibun ab médecin la kon ismu ishaara lil qarib ak lil baid haza ak zalika mu ne ismu taajiri mahmudun wasmu tabibi saidun ismu taajiri mooy turu commerçant bi mahmud la waaw commerçant bi mu ngi tudd mahmud ismu taajiri mahmudun turu commerçant bi mahmud la wasmu tabibi mooy turu médecin bi said la tudd kon médecin bi moom mu ngi tudd said loolu moo tax mu ne wasmu tabibi saidun mu ne waat haza al baytu littaajiri wa zalika al baytu littabibi haza al baytu littaajiri mu ne la kër gi loolu mooy haza al baytu mooy kër gi littaajiri pour commerçant bi la commerçant bi moo ko moom wa zalika al baytu waaye kër bële nag littabibi mooy médecin bi moo ko moom loolu mooy haza al baytu littaajiri wa zalika al baytu littabibi haza al baytu mooy kër gi li taajiri commerçant bi moo ko moom wa zalika al baytu waaye kër bële nag li tabibi médecin bi moo ko moom mu ne waat la baytu taajiri amaama al masjidi wa baytu tabibi xalfa al madrasati baytu taajiri mooy këru commerçant bi amaama al masjidi mu ngi si kanamu jàkka ji loolu mooy baytu taajiri amaama al masjidi mooy këru commerçant bi amaama masjid mu ngi ci kanamu jàkka ji waaye nag wa baytu tabibi mooy këru médecin bi xalfal madrasati mu ngi ci ginnaaw école bi gis nga këru commerçant bi mu ngi ci kanamu jàkka ji këru médecin bi mu ngi ci ginnaaw école bi loolu mooy baytu taajiri amaama al masjidi wa baytu tabibi xalfal madrasati mu ne waat la fi liman haadihi sayaaratu wa liman tilka liman haadihi sayaaratu wa liman tilka mooy liman haadihi sayaaratu kan moo moom oto bii wa liman tilka ak bële gis nga wa liman tilka ak bële wa liman haadihi sayaaratu kan moo moom oto bii te mu jege ñu lool oto bii nii kan moo ko moom wa liman tilka ak bële nale kan moo ko moom voilà beneen bi mu ne la haadihi sayaaratu li tabibi wa tilka li taajiri mu daal di koy tontu mu ne ko haadihi sayaaratu li tabibi wa tilka li taajiri haadihi sayaaratu mooy oto bi li tabibi médecin bi moo ko moom waaw oto bii ni te mu jege lool médecin bi moo ko moom loolu mooy haadihi sayaaratu li tabibi wa tilka li taajiri wa tilka mooy oto bële beneen bi nag li taajiri mooy commerçant bi moo ko moom loolu mooy jumla boobu di haadihi sayaaratu li tabibi wa tilka li taajir mu ne haadihi sayaaratu min al yabaan wa tilka min amerika
haadihi sayyaratu min al yaban mooy oto bi mu ngi bàyyi ko réewu Japon wa tilka waaye oto bële nag min Amerika mu ngi bàyyi ko réewu Amérique haadihi sayyaratu min al yaban wa tilka min Amerika kon darsu bi foofu la yam léegi ñu ñëw si tamarini exercice moo tax mu ne tamarinu mooy ay exercice tamrinul awwal exercice bu njëkk bi nee na ajib anil asilatil atiyati ajib mooy na nga tontu anil asilatil atiyati si laaj yi di ñëw na nga tontu si laaj yi di ñëw laaj bu njëkk bi nee na la man haza arrajulu wa man zalika arrajulu arrajulu wa man zalika arrajulu léegi yaa si tontu man haza arrajulu ku góor ki kan la wa man zalika arrajul ak ku góor kële na le tamit kan la kon première question bi loola nga tontu si man haza arrajulu wa man zalika arrajul mu ne la masmu taajiri mooy commerçant bi nan la tudd lan mooy turu commerçant bi loolu mooy masmu taajir nga tontu si ñetteelu question bi mu ne la masmu tabibi lan mooy turu médecin bi nan la tudd loolu mooy masmu tabibi nga daal di si tontu beneen bi mu ne la min ayna sayyaratu tabibi min ayna sayyaratu tabibi mooy oto médecin bi fan la jóge oto médecin bi fan la bàyyeeko fan la jóge loolu mooy min ayna sayyaratu tabibi nga daal di si tontu beneen bi mu ne la min ayna sayyaratu taajiri min ayna sayyaratu taajiri mooy oto commerçant bi nag fan la bàyyeeko moom commerçant bi otom bi fan la bàyyeeko otom bi fan la jóge nga daal di si tontu juróom benneelu laaj bi mu ne la ayna baytu taajiri mooy ana këru commerçant bi loolu mooy ayna baytu taajiri ana këru commerçant bi nga daal di si tontu fii mu ne la ayna baytu tabibi ana këru médecin bi ayna baytu tabibi mooy ana këru médecin bi nga daal di si tontu yooyu moo nekkoon exercice bu njëkk bi fii nee na la iqra waktub iqra mooy na nga jàng na nga liir waktub nga daal di koy bind boo amee taa bi na nga ko bind jumla yi nga daal di koy bind am na solo jumla bu njëkk bi nee na la haazal waladu xaalidun wa zalika al waladu muhammadun haazal waladu mooy xale bi xaalid la xale bi xaalid la wa zalika al waladu waaye xale bale nag muhammad la gis nga xale bale muhammad la xale bi xaalid la waaye xale bale muhammad la loolu mooy haazal waladu xaalidun wa zalika al waladu muhammadun mu ne waat la haza arrajulu mudarrisun wa zalika arrajulu muhandisun gis nga haza arrajulu mooy ku góor kii nii te mu jege ñu mudarrisun ab jàngalekat la waaye nag wa zalika arrajulu ku góor kee nag muhandisun moom ab ingénieur la haza arrajulu mudarrisun wa zalika arrajulu muhandisun mu ne waat la haza alkitaabu jadidun wa zalika alkitaabu qadimun haza alkitaabu mooy téere bi jadidun téere bu bees la wa zalika alkitaabu waaye téere bële ne nag qadimun téere bu yàgg la loolu mooy haza alkitaabu jadidun wa zalika alkitaabu qadimun mu ne waat la fi hazihi sayyaratu li aliyin wa tilka li xaalidin hazihi sayyaratu mooy oto bi li aliyin ku ñu woowe aliw moo ko moom wa tilka waaye oto bële nag li xaalidin ku ñu woowe xaalid moo ko moom loolu mooy hazihi sayyaratu li aliyin wa tilka li xaalidin mu ne waat la haza albaabu maftuhun wa zalika albaabu muxlaqun haza albaabu mooy buntu bi maftuhun dañ kaa ubbi wa zalika albaabu waaye buntu bële nag muxlaqun dañ kaa tëj gis nga wa zalika albaabu muxlaqun waaye buntu bële dañ kaa tëj fii ma posé la question mu ne la liman hazihi saatu kan moo moom montre bi kan moo ko moom loolu mooy liman hazihi saatu mu ne hiya li abbas moo ko moom mu ne waat la a haza al baytu li tabibi mooy ndax kër gi médecin bi moo ko moom a haza al baytu li tabibi ndax kër gi médecin bi moo ko moom mu ne ko laa déedéet huwa lil mudarrisi jàngalekat bi moo ko moom mu ne waat la a hazihi darajatu li ibnul muazzini a hazihi darajatu mooy ndax vélo bi li ibnul muazzini ndax doomu noddukat bi moo ko moom mu ne ko naam
waaw doomu noddukat bi moo ko moom loolu mooy a hazihi darajatu li ibnil muazzini ndax vélo bi doomu noddukat bi moo ko moom mu ne ko naam mu ne waat man haazal waladu kii kan la xale bi kan la mu ne huwa taalibun min as-siin huwa taalibun min as-siin mooy ab ndongo la wala ab élève bu bàyyi ko réewu siin mu ne azalika al baytu jadidu ndax lële kër bu bees la mu ne laa huwa qadimun jiddan déedéet loolu kër bu yàgg lool dafa yàgg lool mu ne hazihi sayyaratu min al yaban wa tilka min amerika hazihi sayyaratu min al yaban wa tilka min amerika waaw mooy oto bi mu ngi bàyyi ko réewu yaban mooy Japon wa tilka waaye bële nag min amerika mu ngi bàyyi ko réewu Amérique mu ne haza sikkiinu min al almaniya wa tilka al milaqatu min Ingiltera mu ne haza sikkiinu mooy paaka bi min almaniya mu ngi bàyyi ko réewu Allemagne wa tilka al milaqatu waaye nag kudd bale min Ingiltera mu ngi bàyyi ko réewu Angleterre kon darsu bi tey foofu lañ yam incha allah bu ñu ñëwaate ñu daal di koy continuer kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah shukran